digitale, c'est pour vous. Sen TV, Facebook, l'officiel, des médias, l'officiel sur YouTube. Et là, j'ai Ahmed Aidara, le grand-maire de Guédiawaye, l'éminent, par forcer sans forcer, oui. Le journaliste ici présent. Voilà, ñu ngi lay voilà, je précise. N'est-ce pas? Alaaji ñu ngi lay nuyu di la dalal. Aujourd'hui, vous êtes particulièrement habillé en monsieur le maire, véritablement. Le premier non, en tant que fils u Ablaye Wade. Non, Ablaye Wade bi taxaw c'est tout. Tubaarkalla. Ça va? Ça va bien. Oui, ça va. Et le maire? Le maire. Waaw. Banji? Le grand-maire. Le grand-maire de Guédiawaye. Non. Le monsieur le maire de... Le conseiller. Mame Mbaye. Le grand-maire de... Mame Mbaye, il est là. ci loo ne nag namm naa la. wallaay maa la raw monsieur le maire. ñu ndey demul Daaka bi daal lañ dem Daaka rek jëlee fa kii quoi. soj nag. waaw. soj nañ fa moom bi nag dafa kii dafa xaw a loolu tey. waaw Daaka bi moom xam nga du yomb moom. xewal la sinon ñaan naa de. ñaan nga. waaw ñaanal naa leen bu baax ñaanal nga ñu. waaw barkaal. yow moom yaas moom li nga bëgg ñëpp xam nañ ko moom ñaanal naa la si bu wér. ñaanal ma ko nag. waaw ubbeeku rek. ak musal ñu si caat ak laam. waaw loolu la suturaal ñu daal suturaal ñu ñun ñëpp. bu ubbeekoo ñu ubbeeku. waaw ñu ubbeeku. te yow xam nga ne plateau bi moom comme que nag yaay borom. boo ubbeekoo rek gaa yi ubbeeku mais boo ubboo. Maari day tànn. Maari day mbisi. Amadou Ba ma nag. waaw wax ko ca kaw kay. ki lay solal war nga ñoo booleeg moom de. kat yow. ki may solal. waaw. ah yow de yaa ngi nii la nga sol ban solu bopp. ana borom daaru. sa west sa gën a seet sa west. west. yow costume nga def man ab west la. du veste de west. saboteur la borom daaru xanaa ñëwagul. borom daaru xam naa day noppalu suba dana ñëw bu soobee yàlla. ma nga woon ca màggal ga ma woon ci kóor yi. man demoon naa daaru ma nit. demoon nga. waaw. mais ñibbisi nga ci bés bi. moom jeudi la dem. waaw man fa laa julee àjjuma nag. jumaa jëm ak jawaaw. ñu ngi siyaar ñëpp di siyaare waa daaru di siyaare waa Touba di siyaare it waa Tivaouane waaw ziar général bi ren tarkal di préparé tam xadara bu mag bi ak Abdou Fatah sëñ Abdou Fatah Oustaz Fatah Sarr fële ca stade Amadou Barry le premier ñu dem aywa direct news ñëw ak ñun ci forum mondial de l'eau à Dakar xam nga ñun lan mooy suñ problème yaas waaw mooy Sen'Eau Sen'Eau dafa ñëw remplacer ST nit ñi jàpp ne mbir mi war na fee gën a dox dëgg loolu dëgg tey la mbir mi gën a mitti parce que li jaaxal nit ñi mooy xam nga robinet sax mën na tëj robinet mën na tëj ñu ne tuyau ba ca kër Momar Sarr ñeng patati batata dugg na fi gën a fi waaw mais xanaa bu robinet di tëj wala courant di coupé amuñu ndox wala amuñ courant mais normalement loolu dafa war a répercuté wu xanaa ci facture bi waaye robinet tey la gën di tëj les facturations trop salées loolu moo jaaxal nit ñi mooy maanaam yow lakkoo lakkaanoo oui waaye sa rahmatullah alaay ñëw lakk sa poos ci loolu ne lakkoo ndox lakkaanoo ndox te sa poos di lakk oui di saxaar poos bi saxaarul de foofa nag nit ñee ngi dee ndax ndox mi maanaam Sen'Eau moo lakkul ngërëmu kenn ci mim réew loolu dëgg la xam nga yéen lu mu bon bon yéen a ngi làq ngërëmu nit ñi am ngeen ngërëmu nit làq ngeen ngërëmu nit ñi ndax ci li ngeen di xëy di ci gontu mooy lii waaye Sen'Eau le problème national Sen'Eau la distribution séddale ndox mi ci boppam jafe-jafe gi nga xam ne moom la am moo doy waar ndox mi ci kaw gi moo doy waar yenn ci ay député ak askan wi ci boppam loolu la ñuy naqarlu mu ngi nii mais xam nga lan moo garaaw xam nga lu garaaw yaa lu garaaw mooy waxuma la sax Sen'Eau jafe-jafe bi nga xam ne moom lay indil nit ñi mais moom dañ ko fay teg pour solution lu tax ñu indi ko mu remplacer SDE parce que dañoo yaakaaroon ni bii mooy gën bee tey la gën a yées dafa ñëwul ak benn solution loolu moom mooy tool yi boog suma bi di ñëw ak ñun ci Sénégal capitale mondiale de l'eau ñaari forum a taxaw Barche day forum en tant que maire de la capitale dégg nga loolu waaye gouvernement bi tam day forum ak 5500 participants dont 1200 nationaux pour indi ay saafara ci 9e forum mondial de l'eau mooy problème bi direct news bi ni léegi moo ñëw fii dégg nga loolu Mohamed Diagne membre fondateur u Macky 2012 et du GRAF nee na élection député yi Benno Bokk Yaakaar nañ daw
seddoo bukki bii bukki bii njuur bii sàmba bii doomu bukki ak dëkkandoo bukki parce que moom juróom la indi lii la nit ñi xamoon seddoo bukki moom ñeent la bii bukki bii njuur bii sàmba bii doomu bukki waaye moom nee na ak dëkkandoo bukki ak mburoog soow mooy mburoog soow bi maanaam ku ànd ak bukki bu mag bi nekk waaye mooy cinquième bi mi ngi nii mi ngi nii mi ngi nii de mi ngi nii ñoom moom sa waay l'eau dans tous ses états mi ngi nii léegi nag comme que le quotidien national moom moo dem ba def un dossier de 5 pages sur les problématiques liées au liquide précieux au Sénégal kon nguur gi nangu na ni y a problème kooku du samay kaddu kooku du man kooku c'est yaa xam c'est le quotidien national. du ñu grévé ba pare lañ ko nangu. xaw ma de lii quotidien privé bindu kon ñoom ils reconnaissent que y a problème dégg nga loolu. oui. wala foofu. oui monsieur le maire. kay waay voilà li alaaj doon wax ak nii réew mi quotidien ñëw ngeen ca guerre ba ca Casamance lu tolloog juróom-benn junni ci ay déplacé fanweer ci ay écoles yoo xam ne tëj nañ ko ñeenti rebelle ak ñaari soldats yoo xam ne dee nañu rey nañ leen maanaam bilan bi ci fukki fan yi ñuy xeex nii mais tar gi mu tar diis na bilan bi diis na kon juróom-benn ni dee nañ. oui. officiellement. Attention. officiellement lañ na ñaari soldats a dee ak 4 rebelles dégg nga loolu Dakar Times nañu Casamance Saliou Sadio ma ngay daw jël na bët Saloum kii Casamance. Badou gàddu le sud du pays fa la dëkk. wàccaat nañ ah. ma ne Badou gàddu na ay kaakeem ak ay bagages. selon le quotidien Dakar Times. tribune yéen a kaay ñëw ak ñun ci nguur gaa ngi nii. nee nañu wër nañu ndomba rebelle bande armée yi nekk Casamance ñoom la soldats sénégalais yi wër ndomba l'armée en cercle la wax les rebelles jàmbaar yaa ngi nii fi mu nekk nii nag boo bëggee dégg nag jàmbaar yee raw la Poutine nekk ca Ukraine si ñu ngi nii les jàmbaar à fond lañ wax dans leur offensive gars yi nekkuñ ci défensive bi de non dégg de lourde perte du côté de Salif Sadio ko loolu léegi la wax kee moom nee na ñeenta dee kii nee na moom la fa dee bëri na dégg nga loolu bande armée yaa ngi nii dañ leen a tàñaañal waaye soldats yi ñaar dee nañ ci docteur Cheikh Dieng ngi nii dañ koo teg loxo ginnaaw gi lañ ko bàyyi ndax moom ndamam la ca Pikine ba léegi nee na wallu ci boppam moom moo gagné élection locale yi dégg nga loolu bu yóbboo ngeen jóg de ci élection député yi lu ko mooy gars yi tojawaat ko rek libération yéeni kaay ñëw ak ñu xoolal mutuelle de santé wu agent wu état bi alaaj doy na waar 780 millions. presque 1 milliard décaissé entre 2018 et 2020 pour des dépenses en toc amul 3 prestataires gagnent tous les marchés pendant 4 ans en violation totale des procédures. loolu am ci réew mi di. ñeenti atu yàlla. tànn sa bu la neex. tànn sa bu la neex xam nga lii moo raw gën a yaa gën a bi ñuy wax mooy yaa ma neex bi ya raw. Bambula. mooy Bambula bi. kii waxuma la. tànn say entreprise entente direct waaye mu ne tànn say entreprise di leen jox rek. en tout cas kéem tànn la source a ñëw a ngi ci Mamadou Ibra Kane a ngi nii jóge na ci boppu CDEPS patron de presse yi gis nga ko. parce que benn agent am la joteel ñu condamné ko xam nga li ma la mi ngi nii condamné ko mi ngi nii dañ koo condamné à la prison ferme léegi nag pour mettre à l'aise ñëpp mu daal di tekk ndooma tànkam démissionné waaw Mamadou Ibra Kane bu estaat la waaw bu estaat bokkul ak suñu waaja dégg kii Mamadou la kii Mamadou Ibra Kane Mamadou waaye suñu xarit bu Mamadou la Mamadou ak Mamadou Mamadou ITV ancien Futurs Médias ak Walf ancien suñu patron non alaaj ñoo ngi nuyu Alassane Samba alaaj même buy nelaw day guerre mënoo fexe ba du doonoon sa patron dégg source a ñëw ngi ci Mamadou Talla jubóole ne Samba Ndiobène Ka ak Ali Guy
pour gars yi wéer seen jaas yi. waaw Jolof da ngeen a sawar ci jaasee xeex. Mamadou Tall suñ doomu ndey ndeysaan. waa géej waay la dafa baax il faut muy jubóole. dégg nga loolu. waa Yewwi Askan Wi alaaji mobilisé nañ. semaine na ci des de. Mbaye li amoon ci local yi bii yoon amul ci député yi boo seetloo. waaw. te gis naa keroog RTS loo xam ne gisuñu ko woon ci local yi. muy publicité. wax ji baax na ci. ñu ngi communiqué quoi baax na ci. da ngay publicité inscription yi de. mais c'est bien comme ñoo ko doon demandé bu ñu ko defee baax na gongo. waaw Sénégalais yi xam ni loolu defuñu ko woon ci local yi. mais bëgg a def lu tax defuñu ko woon ci local yi nëbb ko ñu ci des. dégg nga loolu alaaj. alerte yéene kaay ñëw ak ñun ci élection député yi. Macky Sall face à X équation. ah mais teewul sañ-sañ na de. non seulement bëri na mais kenn sañ-sañ na de. ba teg kaalam kay photo boobu. kii xanaa. oui na nooy. jàmm la woote. na nooy. du gagné dara bàyyi ko rek mais loolu Babacar Diagne di bañ a dégg dégg nga loolu à X équation la ñu wax. non seulement affaire yi lënt na. mais mënoon nañoo dóor fii tam beneen enn bu ndaw ci kaw X bi dafa bëri. Macky Sall li mu war a régler ci boppam laa lay wax nii ci biir parti bii moo bëri critique yéene kaay nañu xoolal Benno récolte les morceaux comme sabar ko tas xoolal ay ñoom Habib Niang yi nii la ñuy def rek bu ñu demee ba yegg ca ñu leen bon dem leen ngeen toog. non barki rëdd ciao. Habib Niang kay daal sonn. kay kërti mobilisé ci Thiès daw. financé famille bërki bay magasin ñu naan les secteurs Thiès xaw ma noor xaw ma est bañ dem ba élection député jot. ma ki ne ko Habib mu ne ko naa mu ne ko xoolal. militant man rek ma jiital Abdou Mbow. man bu ma bokkoon ci parti politique yi dàq nañ ma bu yàgg. wóor na yàlla daw bay bëgg a dee bu jooy mu ne ko nen netaal mu ne ko wéy mu ne ko xam nga yow laa sañ a ñaan. maa la ko ñaan. man APR rek laa waroon bokk. ma ki dàq na ma bu yàgg maa la ko ñaan ma ne ko maa bañ. Walf Quotidien ñëw ak ñun ci Khalifa Karim écarté nañ leen. Sonko Barth dans le viseur. fi mu nekk nii mbir mi ngi jax-jaxi. Macky sur le point de réduire l'opposition à sa plus simple expression. déggoo ma de waaye nag am na ay risques. Voilà. La nature a horreur du vide. Les risques d'un vide. da ngay vider chaise yëpp ba yaakaar na yow doo nga fa nekk. yàlla indi Adama Barrow. Adama Barrow était le numéro 4 de son parti. Maître Dabo beneen waa ji rey gars yi ñoom ñëpp a daw. waa ji il était xaw ma le trésorier alaaji agent immobilier. waaw ñu ne ko fi mu ne nii ñëpp bopp parti bi kenn nekkatu fi yow yaa fi sës. léegi kaay noonu nga présenté parce que suñu parti tamit mooy comme PDS fii nii Sénégal rek. waaw mooy parti bi gën a rëy ci opposition bi. mënuñu bañ a dem élection. te opposition bi tam nee nañ nous sommes le parti le plus représentatif. Maître Dabo. léegi ñëwal jiitu rek. yaa fi sës amuñ keneen yaay 4e parti bi. Adama Barrow ñëw taxaw gagné Macky Sall na dindi ñëpp. ba mu jàpp ne bojo yee fa des. waaw yu fi dox. bàyyi ko ba gars yi woyal ko waa koñ bi kaay leen xool. la seeni kaay ñëw ñu ci mais député ci tànk yokk ko lañ jëm. bien sûr. ah mais électeurs yi ba yokk alaaj. mais li mu ñu coûté doy na fi mu nekk nii. non mais non xam nga lu toll liggéey jawaay tamit. amoon 150 000 léegi am 200 000. logique. logique pour logique. dégg nga loolu. Bougane Gueye Dany ñëw ak ñun ci forum en eau trouble. te jamono ju ñuy waxtaanee wàllum ndox. ak yu ni mel fii ci réew mi Bougane nee na ndox na rey waa dëkk bi. waaw mool bu dagg la de. bu sell ba amul. potable. bu doy ba amul. bu doy ba amul. bu yomb ba amul. bu yomb ba amul. te yow nga ñëw fii ci dëkk bi def ko la capitale de l'eau. Bougane Gueye Dany. c'est bon ah Yaas. waaw comme ni nga ko bëggee rek. waaw doo jël Oja. ana ma nga ca ginnaaw. ca gannaaw. waaw. waaw mi ngi nii. Yaas dana sawar ci Oja de. Aliou Ardo Sow moom lañ tuddee léegi beneen. sama borom cité ba. borom jumaa yi waaw mu ngi nii. moom lañ tuddee VDN. Aliou Sow waaw. doo dégg ñu ci Aliou Sow waaw. Baye Yérim Sow. waaw décret bi génn décret bi nag xaw na yàgg de. waaw mais gars yi xaw ma lu tax mu kii ba démb daal lay doog a kii seen. mu ngi nii de. waaw lu baax rek la fi nekkee woon de. kese dafa am yoo xam ne boo ko tuddee nit doo dégg kenn ko. ñëppay wax waaw. ñëppay wax waaw. billaahi.
waaye parce que Macky daal mooy njiitum réew mi rek nga jël ko di ko tuddee école ndax bëgg rek yow lu neex Macky quoi. borom carte yu abonné Macky fan la demal waa Guédiawaye ba ñu war a jël benn école alaaji ko tuddee ay alaaji Maar Fay ne fa. waaw loolu lañ sant. Serigne Bassirou Bara Mbacké ne fa kilifa gu ne fa tuddee woo kenn école ku dul Macky parce que non seulement mooy sa mag. yaay maire bi mais moo jiite réew mi ko ah Macky fu mu demal Guédiawaye ba ñu war ko fa tuddee école. nuyu naa Bougane. Macky moom Babacar Diagne du ma ko nuyu. merci beaucoup El Hadj Ahmed Aidara tey xew nañu xaabaabal tuuti dañ koo xawoon a nam il est 8h passé de 4 minutes aywa ñu jàll ci xibaar yi ànd si Hadj Mansour Mamadou Fofana Mame Mbaye Ndiaye léegi lay doon incha allah. Yacine Mbaye tooñ fukk ak ñett lañu ginnaaw ba ñu bàyyee ñenn ña ñu war a taxaw ci kanamu àttekat bi tey ji ci altine ji te ñu tuumaaloon ca musiba ba amoon ca Bafa Bayot bokk na ci taskatu xibaar bi di René Capé Bassène ak ki nga xamante ni bi moom la ñu dénkoon wàllu doxi soxla muy chargé de mission ci biir MFDC Oumar Ampoy Bodian dinañ ci dellu soit ci biir xibaar yi. guerre ba ca golfe ba ñu ca fàttu woon di ay doomu Sénégal yéen a ngi koy fàttaliku ba Saddam nangoo Koweït boobaak léegi toll na ci fanweeri at ak ñaar juróom-ñeent fukk ak ñetti soldaar yi ca faatu woon desoon na ci ñoom ñuy dund ñeenti téeméer ak ñaar ndax daanaka juróomi téeméer yu manqué lëf la Abdou Diouf yóbbu woon ci jamono joojee waaye ñi mucc di 402 personnes yooyee am na ci 150 yu faatu muy téeméer ak juróom fukk waaye ñi ci des ba léegi ñu ngi laaj seeni ay ndàmpaay ci seen participation ci guerru Saddam bu metti ba xam ne mujj nañ ko sax tuddee kaani Sénégal moom Saddam des na door itam ci altine ji Forum mondial de l'eau muy ndaje bi ñu jagleel lu jëm ci wàllu ndox waaye bu ñu seetee fii ci Sénégal day daanaka ndaje